salaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna salaamaaleykum chers internautes de la Médina TV ñu ngi leen di nuyu mbokk yi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk tey ñu ñëw seet si ki nga xamante ne c'est la grande voyante muy suñu yaay di soxna Fat Sène di saltige bu soxna Fama Sène saltige bu mag boobu lee nga xam ne macha allah lépp lu mu la wax ci wàllub seet rek da nga koy gis lu am la lu wér waaye duñ yem foofu dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk internet yi su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan ak moom yaa booy ñu ngi lay nuyu am mbégte loolu dalal la. fay naa leen sama doom ji maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax. maa ngi nuyu ñépp nag à tout le monde. Sénégal bitim réew fépp nuyu naa leen ak samay mbokk. ayca yaa booy nuyoo bi am na solo ginnaaw loolu it rek dañuy xuus ci biir waxtaan bi dooree ko ak seet ñëpp xam nañ ne seet moom mooy buntu ñaan tey kenn mënul wax seet te ñaan lu woo yaa booy ñu gis la wàllub seet macha allah seetkat yi bëri loolu waaye képp koo wax wàllu seet rek mu ne la soxna Fama Sène ndax seet bu wér bi nga xamante ne yaa ngi koy def yaay nga ñëwaatal ñu rek ci seet importance bi nga xamante ne am na ko ci dundu doomu aadama. loolu moom yàlla ma ko defal waaw suñu borom moom lu mu bind ki doomu aadama jaam tuut ne ki dindi ko barke Sëñ Fallu Mbàkke seet moom lu ma la koy wax rek fayoo ko bor dama ci nelaw sax di seet ci barke Muhammad seet ma koo man ma xam ne man mën naa ko waaw man lu ma gis ci sama pettaaw yi balaa ngoon a jot dama koy gis seet moom mën naa ko masha Allah. te lépp loo wax nit tamit lu wér lay doon. lu ma la wax lu wér lay doon. te danga koy gis. bu ñëwee danga koy gis bu ñëwut tamit mi ngi ñëw. ayca am na solo yaa booy waaye bu ñu jógee ci seet rek dañuy xuus ci li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw ndax yaay loolu nekk na phénomène boo xamante ne fi jamono toll sonal na population bi daanaka ñëpp moom la ñuy jàmbat ñi nga xamante ne des fois dañuy am jafe-jafe c'est ëmb yu tuuru yu bëri yi des fois dañuy am jafe-jafe concevoir ñeen ñi des fois pour ñu jël ëmb sax day jafe yaay ki nga xamante ne tey toll na situation boobu noonu soxla ndimbal. dama ne la man gi sama jëm bopp dama ci jot a faj macha allah. soo taxawee ba ñëw ci soxna Fama Sène mii. ba mu jox la laa xame macha allah. bu fekkee ne bi ñëw nga ba ma xool la ci pettaaw yi. xam foo war a taxawee ak foo war a génne ma ne lan def naa ko mag nangam waaw. waaye kon laax boobu léegi ki nga xamante ne moom mooy jigéen ñëw wut si la rek moom moo koy lekk wala da koy bokk ak borom këram tey bëggoon naa xam laax boobu lee ndax benn mbanal lay benn yoon lay doon wala traitement lay doon wala ñetti yoon la koy jël wala ñaari yoon. bu fekkee ni bi yow sa jëm ba mos a am doom. juróom benni laax laa lay jox. laax bi day ànd ak daqaar. soo tegee daqaar ja fële boo laaxee sa garab ba pare ak sa sànqal. daal di jël commencé koo lekk di ko ndékkee yow rek a koy ndékkee nag. te soo ko commencé. waaw boo ko commencé. ba laax yi pare doo laal ginaar. doo lekk ginaar. laax bi daal boo koy lekk doo ko boolee ginaar waaye traitement bi juróom benn yoon lay doon. juróom benn yoon laa la koy nga koy togg laax. waaw. sunguf bi nga xam ne dañ koy laax. waaw ayca yaa booy leeral yooyu am na solo ba tey rek ci seet bi dañuy xaw a waxaat tuuti rek mu mel ne seetkat yi bëri nañ façon seet yi bëri na waaye soxna Fama Sène wala saltige Fama Sène day seet ci pettaaw waaye noonu la aayee itam ci li nga xamante ne moom mooy seet ci ndox. macha allah. macha allah macha allah sama nijaay ma ko jàngal. ndox moom su ma toogee ba di gis seet li may gis fii laa gis ci ndox mi macha allah. gis nga pettaaw yi xam nga lan moo ma ci metti ñi nga xam ne léegi ñi ngi ci biir pettaaw yi. te xamuñu li pettaaw. pettaaw danga koy man dangay xam li pettaaw man damay pettaaw nit ba mu ne ah yow meer yow moom parce que Sëñ Fallu Mbàkke ba nga ne ma meer yow li nga gis moom rëy na di man. ndax pittaaw danga ko war a man dañ la koy bàyyee nga doon ko ki sa ndey baa nga doon ko ki sa nijaay baa nga man ko tuur yi jegeñ la sama pittaaw yi ñaari tuur a ko dend ñaari tuur a ko séq waaw moo tax. ayca macha allah ci leeral yi nga xamante ne indi nga ko waaye yaay booy bu ñu laalee si côté jigéen ñi tamit suñu mbokk góor ñi duñ ci mën a ñàkk ndax ku ne xam na ne feebaru impuissance sexuelle jamono ji bëri na mooy néew kàttan waaye tamit éjaculation précoce ñi nga xamante ne bu ñuy sëy ak seen jabar durée bu gàtt ñu yegg fañ jëm wala ñi nga xamante ne seen jabar sax mënatuñoo am ci moom bànneex bu bëri macha allah nga yor ci loo xamante ne ñëpp ñi nga xamante ne jëflante nga ak ñoom ci wàll boobu am nañ ci satisfaction yaa booy ñu bàyyi la nga ñëwaat ci ñi nga xamante ne bëgg nañ yokk seen awra wala ñu bëgg am boog gën a yàgg seen borom kër wala gaaw a daanu bi nga xamante ne kon mi ngi leen di dal suñu nga tàqali ko ak ñoom. bilaay dama leen a yërëm sax man buñ ma wooyee nii du ma leen bëgg a seetal sax parce que li ñuy seeta seer na ba pare te boo bëggee seetlu bëgg a jënd pommade bi ak li nga attaaya dafay metti man nit dama ciy woo rek ma daal lay lijjanti bagage yi nga yóbbu
te saa yoo soo ko yóbboo di nga ne meen maa ngi tane waaw. ayca yaay mu nekk pommade bi nag nekk lépp loo xamante ne gàncax moom lañ ko defaree muy ay herbe ak ay plante nga fàttali ne amul benn effet secondaire lu naturel la. amul benn secondaire. naturel la. lu naturel la. ayca yaa booy ba tey rek tey jii nii ki nga xamante ne bëgg na jënd produit boobu yaay lan nga koy wax lan yan njëriñ la mën a moo nekk ci biir produit boobu lay. produit boobu mi ngi mel tey jii nga jëmbat sa garab gii dafoo ci ndox. produit bi day dundal sëdditu góor. soo ko diwee da nga gis sa sëddit yi ni muy jumkee di jóg. maanaam da lay yokkal. da koy suuxat day jóg day dëgër. waaw. mooy produit bi. kon yéen ñi nga xamante ne suñu mbokku góor ñi ak seddaay bi yaakaar naa ne yéen ku ci yolom le fi mu ne yow la neex sama yaay joxe na secret bi. barke sëñ Fall ku ci ñëw de ma jox la ko. acca jeex na mi ngi noonu yaa booy yaakaar naa ne rang bi nar naa séeré te téléphone bi nar naa saturé. waaw. ayca yaay ba tey ñu wéy rek wax ci li nga xamante ne yem moom mooy kaaraange yaay booy jamono tool na foo xamante ne ni ko olof di waxee kuy dox takka aaroo sa bopp yaa saraxe sa bopp macha allah nga ciy joxe nomba bu am solo boo xamante ne yaakaar naa ne ñëpp a ko war a am yaay. ndomba gi ñëpp a ko war a am. wuute ñëpp a ko war a am. problème boo xam ne bi metti na ak lu mu metti ak ko doon àndal lu mu mënti def lu mu mënti doon doo ko fekke. wuute la tudd. waaw wuute la tudd ndomba kooku dafa baax de. lépp loo xam ne lii problème bu ñu dana am ci àddina bi nag ñi ma ko jox ñëpp macha allah ñu ngi ne ci la jàpp seen jàmbur. lu dëkk biir yi lépp di toj. ñu ngi ci seen jàmm. bokk na itam ci ndomba boobu sax kaaraange yi nga xam ne da koy def dina musal nit ci li nga xamante ne moom mooy wàllu prison. waaw. boo ko takkee doo dugg prison. doo fekkee ay problème mos loo xam ne nii safaan bala. waaw. ayca am na solo waaye ba tey rek bu ñu waxee saltige wax li nga xamante ne moom mooy tuur yi duñu mën a bañ a wax li nga xamante ne moom mooy rab yaay mu nekk lu sonal doomu aadama yi sonal ñëpp rab nekk loo xamante ne dina téye jigéen ba mu bëgg a am doom wala mu bëgg a am borom kër te du ko am des fois rab dina la yàkkal sa alal ba nga yaakaar ne nit a la liggéey alors que rab moo koy def waaye macha allah yaay ñu bëri di faj rab nag waaye yow tamit nga am ci distinction bu doy waar boo xamante ne macha allah wàllu rab moom yaakaar naa ràññee nañ la ci. maa ngi koy faj de. maa ngi koy faj de ndax bu ma la seetalee ba pare. xam na rab moo la téye dinaa la sangat. dinaa la jox loo takk. waaw am nañu ay galanam am nañu ay béjjënam. am nañu ay fasam. waaw ci wàllu jigéen. ci wàllu góor nag. wàllu góor tamit am na cangatam. am na cangatam. waaye ci jigéen dafa am fas ak ay béjjënam. fas bi nga xam ne xel moom laay fas nii. sama doomi jigéen yi laa koy defal. ndax xale yu góor yi léegi la yàlla xam doy na. dangay takk jabar di yàgg dara nga commencé ko pàcc foofa di dem feneen. fas bi nag su ma la ko fasalee. ak produit bu ndaw laa la koy jox ni bu ndaw. boobu. bu la yàlla dimbalee nga nekk di ànd ak sa jëkkër. ba nga laal ko. sa jëkkër ko mboot ci sa kanam. yaay looy wax ni kon mën nañ ne ñi nga xamante ne bëgguñoo am wujj ñi bëggul am wujj mën nañoo ut produit boobu. bëggul am wujj moom mën nañ cee wut moom. ak ki bëgg a téye jëkkëram. mais produit moom boo ci wutee moom. yaay bañ yaay dangaa beral loxo suñu mbokk jigéen ñi de. yaay bañ de produit baa ngi fas gaa ngi fi. ay loolu moom yaakaar naa ne ñëppay ñëw benn jigéen bëggula am wujj ci réew mi. sama benn rakk boo xam ne bii. mi ngi sëy ak sama benn càmmiñ mi ngi nii toog di ma xool. du dem du dikk. mbaadu du mu patine. yaay boobu est-ce que doo ma si jox ma xool. du dem du dikk te ku ko tudd mu patine. waaw. ayca yaa booy ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy itam jaaro bi nga xamante ne yaa ngi koy joxe macha allah muy jaaro boo xamante ne njëriñu kese la dama lay bàyyi nga ñëwal ñu rek ci jaaro boobu ak ngëneel yi nga xam ne ñi ngi ci pour ñi nga xamante ne itam bëgg nañ ko. jaaro bi dafa baax. parce que jaaro bi soo ko takkee. doo yàqule. xam nga da nga gis ni ñëw seen magasin yu baax. yore seen bagage seen marchandise mu baax doxle. di jaay macha allah. nit ñëw am lu mu def ci loxoom lu bon. bu la ko joxee mbaa mu jox la xaalis yàqule nga. ñu jaaro ba xasee ba dekk sa loxo. lépp lu ñëw rek day mel ni wadd. lu ci lu bon. da lay may wërsëg. te day indi wërsëg. day xëcc sa wërsëg te day dajale sa wërsëg. te baax na ci borom loxo yu bënn yi. baax na ci borom loxo yu bënn yi. sa loxo lépp loo am day dajaloo. waaw. ayca am na solo yaa booy dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy papier ñëpp xam nañ sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa bitim réew ñi nga xamante ne tey ji yàlla suturaal na boog yu bëri ci ñoom ci ñi nga xam ne fa lañ nekk seen jafe-jafe foofu ci sa yow ci sa loxo la ko suñu borom saafarawee yaay muy loo xam ne itam gis nañ ko muy sa diggante ak ñoom ci wàllu papier ci wàllu ñaan ci ñi nga xamante ne ñi ngi fa nekk si yenn entreprise yi bëgg fa am yokkute ñi nga xamante ne bëgg nañ fa am ay papier wala nationalité wala ki nga xam ne itam mi ngi biir Sénégal bëgg a dem bitim réew dem bu gaaw bëgg a déposer papier ñu may ko visa gaaw yaa booy. waaw loolu moom ñu ngi ciy yëngu moom ñu ngi ci papier yi ñu ngi ci sangati papier yi ñu ngi ci gàllaaj ñu ngi ci ndombay. yépp a ngi fi.
yëpp a ngi fi. waaw yëpp a ngi fi macha allah. te li ci gën a neex mooy dafa am GP yoo xam ne spécial pour dañ fee nekk pour ñoom képp koo ci liggéeyal rek macha allah day tegu ci yoon ba mu egg ci moom ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk Europe waaye dañuy liggéey ak ñi nekk fii des fois am jafe-jafe ak ay tardement ci li nga xamante ne moom mooy seen ay affaire waaye yow macha allah gis nañ li nga xamante ne moom mooy GP yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ak yow ba képp koo xam ne soxla na produit yam rek dina ko jot à temps. man samay GP macha allah. su bon sama portable li ki nekk tey ji mat na ñaar fukki GP. boo ci nekk ak dëkk bi nga jëm tey doo ci raté benn. man samay GP macha allah. ñu ngi dem bu baax maa ngi liggéey ak ñoom bu baax. képp ku soxla daal këyit ak ci wàll bu mu mën a doon bu la woowee ci numéro yi nga xamante ni dina jàll à bas de l'écran. dama koy defaral ba xolam sedd guy. ndaxte gis nga këyit. rab dina ko téye. cat dina téye nit. dañ leen xamaale loolu nag. cat day téye nit. rab day téye nit. waaw danga am fi sa alal nga war a sarax bi te xamoo ko sarax bi. soo tànk saraxawoo ko du jàll. ayca foofu laa bëggoon ñëw sax yaay ndax mu mel ne sénégalais yi dañu desee xam importance bi nga xamante ne sarax am na ko ci dund doomu aadama. waaw xam nga lan la sama nenne. xam nga léegi sëriñ si dama ko yàlla jéggal kañ dama ko sañ a wax. da ngay jël alalu jàmbur ba pare dem tëdd. maa nga ne ko saraxel naa la te saraxewoo ko tey tamit loolu tamit neexul du jàllaleel kenn sa liggéey. du jàllaleel kenn sa liggéey waaw du jàllaleel kenn sa liggéey de. ndaxte nit jox la xaalis sama pare na defal ma sarax. nga daal di jël xaalis ba denc kooku nan la ba problème am di demee. man moo tax léegi su ma soo jëfantee ak man tey. dama am sama benn carnet boo xam ne bii maa ngi ko dugal teg. ku ma xam ne kii jëftal dama ak yow damay bind sa tur bind say sarax bind sa lépp vidéo ko ba pare. vidéo say sarax yónnee la ko. te dama lay woo man. man damay woo sama client man duma ñi nga xam ne dañuy jëflante ni ba pare duñ ko woo man dama lay woo di la laaj ba nga ne ma yaay alhamdulilah. ndeysaan te yaay booy rek ñu leeralaat ne doo liggéeyal nit te seetaloo ko comme li ñu waxoon rek seet mooy buntu man ku ma mënti liggéeyal fii ci sama bagage yi. dama laa seetal. seet bi laay def ba pare. waaw. ndax seet bi mooy buntu liggéey. seet bi mooy buntu yow lii boo seetalul ki noo koy liggéeyale. ayca am na solo yaa booy balaa ñuy tëj rek yaay mu mel ni jinne dalaa mës a seet si ñëwaatal ñu si loolu sa diggante ak jinne yi. sa digge bu mag bi moom laay waxal de waaw waaw maman Fama Sène sama yaram bi day daw. yaay borom jinne yi moo tax ñëwatuñu. billaay xale bi doom boo ko tuddee sama yaram bi day daw di commencé waat di génne ndox. déedéet kay. jinne ji ay 3 heures la ma seet si. bi mu ñëwee mi nga fekk may defar sama buntu kër boobu maa ngi si sama kër gële. mu daal di ñëw sama doom bu ndaw bi sëyi nii sama caat mi. ak sama rakk bu góor bi nga xam ne daa gaañu. daal di mën a yow Fama am nga kii de. yow am nga gan de. sama rakk bu góor bi ci gaañu. dama yow am nga gan de ma ne ko man nga am naa gan. mu daal di ñëw mu toog ci buntu néeg bi. mais ni mu toogee ci buntu néeg bi boobu baa ngi laal sama buntu bi. loolu mu yàgg ca kaw jigéen. bët yaa ngi xonq cooy. ma daal di ñëw nuyu ko mais fayu ma sax fay bu kii. ma daal di ko ne exil mais bi ñuy dugg si di ba fekk ci néeg bi. ngelaw laa ngi may suuru ngelaw loo xam ne lii. ngelaw le mi ngi may def noo xam ne nii di ñu si ci man. ndeysaan sedd guyu. ma daal di ko na toogal mu toog. ma ne may seetlu daal di sànni 5000 ci. pitaaw yi. ma di ko seetal di ko seet mais lu ma wax du ma tontu du wax du yëngu fi mu toog. wax ba yeggal mu ne ma léegi damaa bëgg te loolu rek la waxaat ak man de. damaa bëgg ku ma seetal ak damaa bëgg a dem. ñaar yi. la wax ak man. te man tamit doon naa koo xam ne kii xam naa ne kii su ma ko ñàkk a kes dina am leneen lu ma def. ma ne ko da ngaa bëggaat dem feneen ma ne ma waaw ma ne ko nañ dem ba gunge la puisque bi ma ko gungee ba toll sa àngal bi. maa gestu rek gisatuma ko. damaa gestu rek gisatuma ko ñool ma yegg ca kaw tànk yi baaraam yaa ngi sax ci ginnaaw. boo ko xoolee xam ne kii jinne piir la. lan nga jàpp ne yaay moom moo waraloon mu wutal si la ndax dafa am lu nekk si yow loo xamante ne peut-être wala dafa am lu mu xam daf ko ñëwoon pour def ko si yow. xam naa dafa am lu mu doon def ci man nag. ndax bi ma wanee ginnaaw. am na yu bari lu ma gis. ndeysaan dafa am xam naa ne moom lu ma doon indil. waaw ndax bi ma wanee ginnaaw. am na lu bari lu ma gis. booy rek mën nañ ne kat wàllub seet bi man dama ciy insister yaay loo xamante ne la macha allah nee naa la lu confirmer la loo xamante ne ay nit nga seetal ñu am ci résultat boo xamante ne macha allah yaay waaye mën nañ ne seet bi ginnaaw bi nga xamante ne mën nga ko itam loo doonu la. seet gi moom dama koo doonu moom. sama yaay
da daan jaay sama yaay. da doon jaay bourse la woon. su ma saan tëral nag nii balaa ngoon a jot dina ko jaay ba li ci des du bari. mais juróom-ñaari pettaay bu ko téye. lu mu la ci wax fayee ko bor. sama yaay su ñëwaat nii la ko nit ñi wëri juróom-ñaari pettaay ci la lay wax lu mu la bëgg a wax. mu jël pettaay yi nag jóoraat ma ko man. keroog ba nga xamee ne jox na ma ko boobu mi nga fekk ko bot sans taaw. ma tëdd di nelaw moom maa nga fa may sëy. pittaay yi ma tëdd di nelaw bëccëg la ma pittaay yi gën a feeñu. guddi ñu jóoraat ko sama lal ma ñëw ko mu ne yow ceet gi day jëm si ci yow. mu ne ko man mu ne ma yow ko yaa ngi seet sax waaye ceet gi day gën a jëm si ci yow. ceet gi day gën a jëm si ci yow lii moo ma jox ceet. kon mën nañ ne itam danga koo doon. dama koo doon ki sama yaay. ayca waaye yaa booy yemul foofu rek ndax tamit dégg naa ñu ne maman Fama Ngom saltige borom juróom-ñaari guy yi. juróom-ñetti guy. juróom-ñetti guy yi plutôt yaa booy la mooy indi juróom-ñetti guy yi. juróom-ñetti guy yi sama maam moo ko fa defoon suñuy tuur la. waaw suñuy bagage la. juróom-ñetti guy yi suñuy bagage la fi mu ne ku jaaxle da ngay dem samp tuuru def say ñaan ñu gisiwaat. ayca yaa booy ndax nit dina faral di ñëw toll foo xamante ne danga koy yóbbu fi nga xamante ne moom mooy ci guy yooyu le guy yi moom dama ciy yóbbu nit li léeg-léeg. wala bu fekkee mënoo ñëw damay xëy dem defaral la say bagage yónnee la ko. waaw. ayca yaa booy dañ lay gis lu bëri ci àll bi tey peut-être ñu ngi la fekk si sa kër fi nga xam ne moom mooy Nord Foire si nga koy waxtaan waaye dañ lay gis lu bëri ci àll bi mu mel ne yaay dangaa farataal li nga xamante ne moom mooy àll bi ak gàncax yi nga xamante ne ñoo ci nekk. àll bi barki démb rek laa fa jóge dafa am ñu ma doon liggéey foofu. barki démb laa fa jóge dafa am lu ma doon liggéeyal sama client yi ñu nekk bitim réew seen këyit yeeg yi ñu jaaxle yooyu yëpp nga xam ne dañ ma koo jox ma di ko defar. yooyu foofu laay mën a dem fiix defaral leen ko. ayca ba tey yaa booy rek jamono toll foo xamante ne comme ni nga ko waxee saa su nekk dëddale yi bëri na tey jii da ngay gis nit ak nit ak nit nekk jëkkër ak jabar ñu ne couple bi neexuma dëddale leen nga gis nit ak nit sax di ànd sekk liggéey ñaar ñi ne bugguma ñu ànd mu mel ne tey jii nii phénomène la boo xamante ne ñu bëree nga koy jooy tey jii nii nit ki nga xamante ne bëgg na am jàmm wala maanaam loo xamante ne mën na saafara dëddale ci ñaari nit tey ndax danga ciy liggéey. man dama ne la man boo ñëwee benn ginaar rek laa lay laaj. ginaaru sequ tiir. moom laa lay laaj te moom laa koy liggéeyee. pour ki nga xam ne dañ koo dëddale. dañ koo dëddale ba bon. chaque jour yaay damay gis nit di jooytu ci réseaux sociaux yi damaa amoon sama borom kër dafa jékki-jékki rek xoolatuma wala dafa jékki-jékki wan ma ginnaaw wala damaa abandonné ak sama njaboot. dëddale dama koy dindi ba mu set wicc ba nga kontaan. nga woo fii na ma maa ngi sant yàlla. waaw. mooy dama koy dindi. ma koy dindi ci ñaar ñoo xam ne ñii defuñu nit ñi waxuñu leen ñu dëddale leen dama koy dindi. waaw ku ma xam ak ku ma xamul nag dama la koy dindi ba mu set. ayca yaa booy bu ñu jógee ci dëddale tamit dinañ wax ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllu nopp yaa booy koo gis mi ngi naan nopp ku nekk ngi naan damay liggéey ci nopp des fois sa nga gis yenn vidéo yi ñu naan boo jëlee yàpp ci internet bi def ci lii da ngay nekk ak nit ki mais tey jii nii ku nekk war naa mën a ñekk li nga xamante ne moom mooy sëyam bu dee jigéen nga def loo xam ne da lay booleeg sa borom kër def loo xamante ne da lay booleeg sa njaboot def loo xam ne da lay booleeg sa famille sa am di jàmm tey ci ki nga xamante ne moom moo bëgg a boole soit famille wala borom kër wala njabootam. maa ngi xamal leen de góor de benn boutique la. dama koy wax fépp di ko wax sama client yi. góor benn boutique la. nañu bàyyi seen jëkkër yi ñuy jox ñam muy lekk. yaay góor ñaa ngi bëgg a dee ñemeetuñoo naan soow seen kër yi wax naa leen ko bëccëg képp koo xam ne ki jox nañ la ki ñam nga di ko jox sa jëkkër muy lekk. sóob nga sa doom di ko togg. rayoo ko de sa doom nga rey. ndax lépp lu def ci sa kaw doom la jëm. noob la ma ca xam. mooy suñu noob yii noobu pël yi ñu jël. nga xam ne xel bii da nga koy def ci sa bagage bii nga def ko ñu fas ko. jox la ko. sa jëkkër topp la. wala bi nga xam ne dañ la koy defaral jox la ko ci leneen foo xam ne fii da nga koy jox ñoo am na ko utiliser ka suuf. moom laa xam ci nopp. mais nopp moom tant que yaa ngi jël nopp di jox sa doom jëkkër muy lekk. bésam ñëw na day dee rek. maa la ko wax. ñu bëri xale góor dañ koy jàmbat. nee nañ ñu bëri dee nañ te seen heure jotul. noobu lekk baaxul bàyyi leen noobu lekk bi ngeen jox seen jëkkër yi. noobu lekk baaxul. baaxul tey baaxul suba. waaw man dama ko sama njaboot. dama naa leen képp koo xam ne ki jox na leen loo xam ne danaa leen def ko ci rek tuuti defal nii defal naa bu ko masa def ci àddina góor benn butit la. ayca leeral yi am na solo yaa booy balaa ñuy tëj rek ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy ki nga xam ne bëgg na dindi liggéey si yaramam yaa booy jamono ji ñëpp lañ liggéey. ku nekk armée yi buñ fa demee ba koy nettoyé gis nga liñ fay sulli garabu guy boo romb garab yi bu ñu mënoon a wax moom àdduna tukki. wax naa la ko léegi benn ginaar rek laa lay laaj ba seqatir defal li ma lay defal ñëpp
Sénégal jëm kanam. maanaam mu denc sa lu la waaye mën a benn def ginaar laa lay laaj man loolu sama maama ko daan def. day ñëw ci sax ci yow waaye wala day dañ wala ki la liggéey day delluwaat si moom day yaay delluwaat ci kawam denc yow. dañ ci yow ba set wecci yaay yaakaar naa ne loolu am na solo. maa ngi waxaat itam. sama liggéey bi nga xam ne xel moom laay liggéey sama maam moo ma ko joxoon. muy ay matt. matt day génn ci suuf taat. di xasan mel ni ndox moomu ndoxu naajo. matt dina nekk ci ay tànk. di xasan mel ni ndoxu naajo boobu. wala mu ñëw ci say loxo wala mu nekk sa bopp. ay matt. matt lay doon. soo demee hôpital day la pikit jox lay garab mu gëm maa mi ngi ci biir bi. loolu la ñuy faj. li ci biir bi la ñuy faj mu génn lépp. rey ko mu dee. sama maama ko daal liggéey. sama maam bi jur sama papa. liggéeyal na ko ancien combattant mu may ko xaas bu beex tal te fu nekk dem na fa ancien combattant boobu. fu nekk dem na fa maa sàmba seet. moo koy liggéey. maa ko jële ci moom ay matt. dama koy liggéey dama koy raxas ba mu set fecc. waaw mu mel ne yaay loolu comme genre ndoxum cité la. day mel ni ndoxu siti ba nëpp la jël da nekk sa loxo maa mu nekk say tànk. maa mu nekk sa suuf. des fois nga gis nit di léeg-léeg mu jàmbat nekk sa bopp. léeg-léeg mu nekk say wóom la jël. tànk yi. loolu mooy màtt. soo xamee ne bii dikkal na la da nga koy xasan di ko xasan di ko xasan ba nga gis ne ni xelee ndox. ma soo gis métit bi nag commencé waat. noonu la ay màtt mel. ayca yaa booy leeral yi am na solo lépp loo xamante ne waxtaanee nañ ko fi macha allah njëriñu kese la dañ lay bàyyi nga wax sa dernier mot tàggatoo gërëm ñi nga bëgg a gërëm su ko defee beneen yoon ñu ñëwaat mu gën a yaatu incha allah. xanaa di tàggatoo rek di leen ñaanal yéen xale yi yal na seen liggéey bi barkeel. amiin yaa rabbi. yal na leen yàlla defal li ngeen bëgg. li ci weesu seen njort nag. amiin yaa rabbi. waaw yóbbu leen feneen foo xam ne fii muy ëpp fii seen njort. amiin yaa rabbi barke Mouhamed. amiin waaw amiin loolu laa leen di ñaanal di tàggatoo ak ñëpp nag di ñaanal Sénégal ñaanal samay clients yi nekk bitim réew di ñaanal ñi nekk Sénégal ñëpp laa ñaanal. waaw. ayca am na solo merci beaucoup yaa booy mi ngi noonu kon mbokk yi numéro yi nee naa leen day jàll à bas de l'écran kooku mooy suñu yaay maman Fama seen saltige képp koo xamante ne yittewoo nga li nga xamante ne wax na ko fi fépp foo mën a nekk ci Sénégal wërngal këpp ak àdduna wërngal këpp soo wootee si numéro yooyu incha allahu rabbi yàlla suñu borom dina saafara sa jàngoro des fois nag ngeen woote ne affaire yi xaw a yéex wala message yi xaw a yéex ñu ko soxla ñooy bëri rek moo tax muy xaw a xat ngeen comprendre rek bañ a xaar di insister bu baax a baax ndax bu ngeen ko jotee rek lépp loo xamante ne jàngoro la ci yéen suñu borom dina ko saafara d'ici là rek wéy leen di topp Medina TV ci li nga xamante ne moom mooy ay programme am abonné partager liker su ko defee dara dul na ci suñu ay information ngeen jëf